ok nuyu nañ leen te leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ki nga xamante ni nag mooy Rema Business mu ngi génn di waxtaan ci projet yi nga xamante ni am na ko waaye aussi su weesoo loolu ñu ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy sujet showbiz yi am ci réseaux sociaux yi bàyyi leen ngeen si daan tëye bul wax baal comme ni ma ko defee woon daaw noonu laa koy defaatee ren man ne naa Rema Business c'est Rema Business de partout Rema Business de tout le monde su ma paree nag ku ne dama war a sekk ak yow ma sekk koog yow du dëgg laalaake chou yéen xam ngeen ne ci kër gi la bokk laalaake chou xam ngeen ne lu may def da ciy def ñaari loxoom la ci dugal ci ay tànkam dugal ci boppam dugal ci yaramam maam moom benn la dootul ñaar ay ci ñeneen ñi doog a ñëw ñoom maam Jaay ñoom ñëpp damay jënd ci ñoom Fanta Mbuub ñoom Zo Balde ku ne xale yi tokk nañ xale yi dakku nañ ba dëgër pour foire bi yéen xam ngeen ne man su ma demee ba jënd gaaw di xam nga ni laalaake jënd naa ci moom ay tonnes laay jënd ci moom waaw noonu la adduna nii rek la tëddee jaaxaanaay nii rek lañ nekkee ci réew mi jàmm ak salaam lañu woote kaf foo ree bu boobaa bu foire bi jotee ngeen ñëw ñu defaat ko tirage au sort ku nekk am li nga war a am ku ne jël li nga war a jël ndax ñii dañoo bëgg kii ñii bëgg kee ñii bëgg kële ñii bëgg ñii noonu la rek xam nga dafa am devant am derrière am gauche am droite am geste tuuti am def nii on est 18 millions d'habitants ku nekk rek mën ngaa def lu la saf ku nekk rek waaw mën ngaa xool ku la saf rek nee naa la boo fi ñëwee rek bu soobee yàlla dañ ko defee woon daaw rek dañ koy defee ren ensemble yeeg robe yeeg lépp ci biir comme ni ma ko defee daaw naa koy defee waat ren incha allah àdduna lépp terangal àdduna bi lépp terangal dañuy kaf foo ree xuloo nag du ñàkk waxante du ñàkk fii lañ ko fekk ci àdduna tey mën nga xuloo kii jubóog moom yéen ñëpp ba ngeen fi nekkee àdduna ba ngeen juddoo ba tey mës ngeen a xulóog nit jubóog moom mës ngeen a joteeg nit kër yi dañuy nekk di waxante du ñaaw dangay tamanteeg nit dëmm dangay tamanteeg nit ñoo xool waaye ko ubbi sa xol dina xam kan moo ci nekk moo tax diggante ñaan ñuy ànd kenn du ci dugg bu ñuy rayante fii ba suba man duma ci dugg ni ma mel nii noonu laay mel du ma seytaane du ma waale bañe du ma def lu sama yoon newul du ma waaye nag sama nit la Maman Vulgaire yàlla moo def mu nekk sama nit la sama nit lay mos a doon sama chéri la loolu yàlla moo ko def li ma sekk ak Maman Vulgaire du ma ko sekk ak nit ki mbindeef du ma ko sekk ak moom du internet laay waxee du question internet du question mu bëgg fii du ma gis mais li ma sekk ak moom yàlla xam na ne man ak moom ñoo koy sekk à vie bu ñuy rayante ñoo koy sekk bu ñuy xuloo ñoo koy sekk bu ñuy xeex ñoo koy sekk après nag ñeneen ñiy ñëw yëpp ay yuñ ciy doole la parce que say diggante ak ay doomu aadama la li ngeen di sekk yéen ñaar la ba nit ki di la def loo xamante ne da ngay mën a teg mais ñëpp damay sekk ak ñoom jàmm ñëpp samay nit lañ li ma war a conseiller Maman Vulgaire heure bu ma xëyee dama koy conseiller avancement chaque jour ci loolu laay dox ci loolu laay ne saa yu ma xëyee ci laay ne mu may dégg ci laay ne mu may bañ a dégg ci laay ne man fuwuma dëgg rek laay wax fi ma ko teg naa ko fa ba pare du ma fa teg keneen tëkkaleewu ma ko ma Samba tëkkaleewu ma ko ma Demba tëkkaleewu ma ko ma Paate donc dañuy continuer rek Mame Ndiaye sama sœur la sama xarit la maa ngi moom bu ñu déggante bi may jënd diw yi sax pour te dire déggante maa ngi Mame Ndiaye fu laay woo li ko dama bëgg nga commandé parce que samay client ñoo ko bëgg te man li dem ci sama liggéey rek laay def après nag li nekkul sama liggéey loo xam ne dama koy wax ci suuf laa koy lijjantee du ma naa fekk nag du ma seytaane dinaa xool ki nga xam ne maam du ma déggante ak moom yàlla barki sëy naa le maam yàlla xam na ko mais Maman Vulgaire sama njëkkee dox suñu diggante ba pare tey ji bu dëggoon njëkk bi sànni après bu boobaa dinaa xam ne sànni na ko loolu mooy àddina dañ leen liggéey te bàyyi coow li bàyyi kii far fii kii wax lii man Rema Business ñëpp laa après bu ma paree marraine bi doo ko dem côté mais Rema Business bi nii Rema Business tout le monde la dama baax naa ba pare nit laa xam naa li may def bu baax àdduna amul solo bu kenn capture yónnee bu kenn jël wax réagir bu kii bu kenn jël di jaxase ay nit bu kenn jël di wax ay nit buñ def loolu baaxul ku nekk xam nga li ne sa xol xam nga li nga bëgg xam nga li ngay bañ loolu mooy àdduna ma dama nitee te xam naa li may def bu baax a baax ci réew mi laa def fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee maman mun ma may lu ma amul Mame Ndiaye mun ma may lu ma amul Zal mun ma may lu ma amul Nogoy mun ma may lu ma amul keneen ak keneen man li may liggéey man maa ko mën a way sama bopp réew mi ba ma fiy liggéey boobu xaw ma kenn bi may tabax sama boutique bi ba fiy ñëw bay nekk sama boutique bi di voyager di dem di ñëw boobu ba tey kenn xaw ma kenn ci TikTok bi dafa fekk man maa rampel sama bopp maa liggéey sama bopp ba egsi fii ma egsi su ma fi egsee nag bu ma yàlla booleeg